asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal noo ngi leen di nuyu di yëkkatiwaat sunu kàddu donte waxoon nañu ci aaxiru zaman bi waaye vidéo bi dafa yéex a dugg ñu ne nañu def rek ak ñamali di wax ci ñaari mbir, lenn li ñu jëmee ko ci ndaw ñi, leneen li ñu jëmee ko ci njiitu réew mi. kàddu yi mu gudd mu gàtt, ñaar ñooñu laa bëgg a waxal. su ma ne ndaw ñi mooy yóbbaale mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ndaw ñi. bu njëkk bi mooy démb ak tey wala sax bërki démb àllarba ak léegi réew maa ngi dund situation yu doya doy waar. ba démb ci alxames ji la ñuy tudd ay bakkan yu rot, ba tey ci àjjuma ji ñi ngi wéyal di tudd bakkan yu rot. ñaata station lañu lakkagum, ñaata Auchan lañu lakkagum, ñaata ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne nii jotewuñ dara ak li xew lañu yàq, ñaatay oto yi nit lañu toj, ñaata nit lañu xaañ, ñaata nit sax ci ñiñ dégg ne ñoom lañu faat ñu seen yoon nekkuloon ci manifestation bi. kon réew mi fii mu toll nii mbokk yi ku tiitul yëgoo li xew. ba tax na may wax ak ndaw ñi lu may wax ak ñoom mënula weesu alalu jàmbur yi nga xam ne moom la ñuy jël, rawatina dugg ci bërëb bu ñuy jaayee lekk nga jël lekk ya yóbbu sa kër, jël ndox ya yóbbu sa kër. ngir yàlla nañ ko éviter te waajur yi nañ leen ko tere. ak lu mënti am nuñ ko mënti tuddee du légal ci ay jullit ñu dem ci bërëbu liggéeyukaayu jàmbur jël fa ay alal wala ñu jël fa ñam ne ñu ngi koy jëfandikoo. te bërëb yooyu noonu la état bi ñu jàpp ne moo waral lii moomu ko. ña fa nekk di liggéey ñu ci bari ay doomu Sénégal lañ comme yow, ñaareel ñoom ñoo fa investir. loolu dama koy wax ngir ñu bàyyi ci xel, ndax nag du lu baax jël alal joo moomul, lekk goo moomul, naan goo moomul jëfandikoo ko. boo layoo fitna wi tamit yaa ngi jëfandikoo loo xam ne mën a doon poson. loolu il faut que waajur yi nañ ci bàyyi xel. képp ku sa doom dem jël ceeb wala diw wala suukar wala meew wala café wala lu mën ci doon indil la ko sa kër, génne ko kër ga, tere ko loolu noonu le, fexeel ba bu mu dugg ci biiram, bu mu dugg ci sa biiru njaboot. loolu mooy kàddu gu njëkk gi. leneen li nag ca la nga xam ne moom mooy xew xëy na ca yeneen i waxtaan dinañ ci dikk. ñaareel bi mooy situation réew mi fii mu toll nii kenn dong laa jàpp ne moo mën a régler problème bii ñuy dund mooy président Macky Sall. ngir yàlla président de la république, ngir yàlla président Macky Sall. réew mi toll na ci situation yoo xam ne nii yow dong yaa mën a yëkkati sa kàddu ngir mbir mi réglé wu. lu mënti xew ñu naan Sonko, Adja Sarr, lu mënti xew ñu naan woote ci fitna, lu mënti xew soo ko comparé lii di xew loola lu ndaw la ci lii di xew. Sonko ak Adja Sarr seen problème ay bakkan yu rot, boo jëlee bakkan yi rot nga comparé ko problème bële lu tuuti la. te déggoon nañ la, wax naa ko ci aaxiru zaman bi, ma waxaat ko ci vidéo bii, nga wax ne ca 31 décembre ba am na yoo xam ne yow yaay jël dogal ngir bañ ñu yëkkati dossiers yi mu jëm ci yoon ndax mën na taal réew mi. kon ñu sukkandiku ci sa kàddu googu ñaan la, ngal la waay jëlaatal dogal, dimbale askan wi, dimbale ñii nuy yàq seen alal, dimbale bakkan yii nuy faat, dimbale takk deer yi nga xam ne danga leen di yërëm. démb dama gis benn image sama yaram dafa daw, image yu benn policier bu sëgg nii ci oto. police, gendarmerie, militaire, kenn noppaluwul. ñi ngi leen di sànni xeer, ñi ngi leen di gaañ, ñoom it ñi ngi dal ci kaw askan wi ci anam goo xam ne nii jéggi na dayo. ma jàpp ne Sénégal du perte ci dossier bii nga woote ne nañu ko teg ci suuf. jàpp naa ne Sénégal du ci perte. su may ñaan lii nag mooy démb ak tey ak bërki démb dama toog di observer, di seetaan, di gis deret yuy tuuru, bakkan yuy rot, station yu ñuy lakk, Auchan yu ñuy taal, ndaw ñu nuy gaañ, policiers yu ñuy gaañ. ma gis ne dara jaratu ko fi.
ak lu ñu mënti tudd dara jaratu ko fi. amoon na fi ca 23 juin ba fitna ja amee ay kilifa woo ka fi nekkoon njiitu réew muy Abdoulaye Wade wax ak moom mais ba mu àddoo la député arrêté la ñu doon def jàmm dellusiwaat ci Sénégal. jàpp naa ne fi réew mi toll nii soxla nañu jàmm jooju noonu le te jàmm jooju noonu le jàpp naa ne ci kàddu kenn dong la mën a bàyyee ko fi mu toll nii muy président Macky Sall te gàcce nekku ci du reculer du dara waaye ngir sauver réew mi fi mu toll nii ndax mbir mi kat kenn xamagul fi mu jëm de wallahi ku tiitul doo nit tiitlu na lool te raglu na lool te jàpp naa ne sa genn kàddu mën na ko saafara boo yëkkatee téléphone woo ministre de la justice mu woo procureur wala juge bi nga xam ne mooy Samba Sall defe naa tey ci guddi pono mën na bañ a tàkkati fetel mën na bañ a jugati grenade mën na bañ a jugati réew mi nekk ci jàmm te réew mi soxla na ko fii mu toll nii ngir yàlla président Macky Sall ñi ngi lay woo ci loolu noonu le yërëmal askan wi fii mu toll nii ku génnul sax tiit nga xoolal tey ci bisu àjjuma ji ñaata nit yu daan génn di uti dépense tey ñoo toog seen kër kenn ñemewul a génn magasin yu bari tëj boutique yi tëj bërëbu liggéeyukaay yi tëj ba léegi ndaw ñi ñu ngi ci mbedd di manifester wu grenade yaa ngi tàkk fetal ñi ñu ngi leen di tiire mais njiitu réew mi ngir yàlla da nga waatoon ne bien wu askan wi seen sécurité da nga ci taxaw loo man tey nag sécurité bi menacé wu na il faut que ñu accepter situation bi fii mu toll nii jéggi na dayoo ba tax na lu ñuy ñaan ndaw ñi fii mu toll nii danañ ko ñaan njiitu réew mi bu ñu waxee ci lu jiitoog ndaw ñi ñu moytu alalu jàmbur yi nuy jël ba sax alalu jàmbur yi nuy yàq waaye loolu noonu yëpp bu dee ndaw ñi mënuñu am fu ñu waxee ñoom ñu déggunu defe naa benn kàddu lañ mën a yëkkati mu dugg ci benn nopp muy nopp président de la république muy Macky Sall ñi ko jege entourage am ngalawaay wax leen ak moom kilifa kenn du ne ko bul reculer kenn du ne ko du mujj fenn kenn du ne ko dañ koy coow ñett fan mu jeex xamuñu fan lay yem kenn njortul woon ne mbir yi dana dem ba ñuy tudd ay bakkan yu rot kenn xalaatu ko woon kenn xalaatul woon ne danañ tudd station yu baree ki bërëbu liggéeyukaay yu nu lakk kenn xalaatu ko woon ba tey ñu ci seen yoon nekkul ay journalistes yu ñuy taal seen oto di yàq seeni bërëbu liggéeyukaay loolu yëpp lu mën a ñàkk la te suñu borom waxoon na ko wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaas ngal la waay ku am kàddu man ko yëkkati président Macky Sall dégg la teg loxoom ci dossier bii nam ko waxee woon ngal la waay na ko def teg loxo ci dossier bii Sénégal du ci perte mais Sénégal moo ciy gagné waaye bul reculer bul dellu ginnaaw nangam force nit ki mënula défier état nangam yooyu yëpp fii mu toll nii ci situation yi jàpp naa ne kàddu yooyu yëpp valable tut genn kàddu moo valable mooy nañ def luy indi jàmm te du wàccee militaire mooy indi jàmm fii mu toll nii duy policier duy gendarme duy nangam nañu dimbale ndaw ñii seen bakkan di rot nañu dimbale takk deer yii ci coono gii nu toggoo wallahi da nga leen di yërëm ñoom takk deer yi da nga leen di yërëm xoolal couvre-feu bu yàgg bi ñuy fanaan ci mbedd yi ci sedd bi tey ñu ñëwaat continuer waat di toggoo coono yii subaa ngoon guddeeg bëccëg métti na trop ngir yàlla président Macky Sall dossier bii wala réew mi fii mu toll nii man nga ci dara lu yàlla suñu borom waxoon ne laysa laha min dunillahi kaashifa ñaara fi am feebar ak fitna feebar bi ku dul yàlla mënu ko fee jëlee mais laysa laha min duni Macky Sall kaashifa mooy fitna bi yàlla dénk na ku ko mën a saafara muy président Macky Sall kon feebar ak fitna ci am moo fi am feebar ak fitna feebar bi jàpp nañ ne yàllaa ko fi mën a jëlee mais fitna bi yàlla jox na nit pouvoir mu mën ko fi jëlee muy président Macky Sall bàyyi Sonko wàññiwu leen dara jàpp ko yokku leen dara bàyyi ko ci kaw réew mi moo soxla ak dal ak jàmm loolu réew mi moo ci gañe ngir yàlla noo ngi koy ñaan te ki koy ñaan nag di kenn koo xam ne nii Sonko nii Macky Sall nii Masamba nii Mademba mais dëgg ak jàmmi réew mi bokk na ci li ko yitteel ngir yàlla président Macky Sall lii mën nga ci dara ngir mu saafaraw jéem ko ngir mu saafaraw di jéggalu ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.